waaye tey foo dugg ci Sénégal di nga fa fekk lu soqeekoo ci waa kër borom xaas te jógaguma pour wër Sénégal te mission bi foofa lay teere nag ndax ku tedd ki ci boppam danoo jox boobu mission Sénégal dañ koo war a wër ngir nit ñëpp xam mission ku tedd ki Xaadimu Rasuul li tax loolu daa def ci ñun loo xam ne ni waxuma la jëmmi doomu aadama ju nu gis waaye gox bu nu dëkkoon di fa liggéeyal yàlla ba na fa sempet jóge goo fa néeg ba nu dëkkoon ni ma leen ko mën a misaale bu dee néegu pucc mën na maa waat ci alxuraanul karim ba juróom-ñaari doomu aadama néegu pucc boobu noonu ku ci teg bët yàlla jéggal la say bàkkaar waxuma laa jëmb ji nag kon foog ñu wër àdduna ndax foog ñu dimbali jaam ñi te dimbali jaam ñi mënta am te jaam ñi xamuñu foog jaam ñi xam dimbali jaam ñi mënta am te jaam ñi xamuñu foog jaam ñi xam